ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di leen dalal fii sa kër gi ñu tuddee Cheikh Anta Diop muy IFAN Cheikh Anta Diop di si am mbégte bu mag na comme ni ko Keita waxee rek di ko def fii ci département bi ñuy tuddee bi ñuy dëppee làmmiñu réew mi ak mbatit département langue et civilisation ak laboratoire linguistique. donc ndaje yi dañ koy faral di def waaye nag dañ koy def ci làkki réew mi làmmiñu réew mi ak lépp lu jëm ci lu wër làmmiñu réew mi. bii ndaje tey bii nag ndajeeb LADAP rencontre littéraire bi nga xamee ni tey moom dañ ci waxtaane ak sottante xalaat ci téere bi Serigne Ousmane Lo bind tudde ko lii yow du man lii yow du man nag di junj lu bare di junj lu bare lu xóot ñu war ko tey waxtaan ci muy téere boo xamee ni dafay layal ceddo dafay indi dundu ceddo moom lay indi fii loolu la ko tudde mu siy wax nu ñu war a delloo si cosaan ak ni cosaan ak amee solo ak sunu valeur traditionnelle yi cosaan lu ñuy mën a jikko yu rafet yi ñu amoon si cosaan ak ni cosaan mën a yere loolu lay wax si biir téere bii nii di si wane wenn nit koo xam ne si cosaan dañ ko yere nga xam ne bokk la dara yorinu tubaab bokk la dara yorinu arab te teewul génn na si ba ñewul dara si ay moromam. Souleymane Niang mi nga xamee ne mi ngi dinaa ko présenté léegi moom mooy ci dugg ci livre bi tënkal ñu ko wax ñu lan lañ ciy wax suñu paree ñu discuter ci mbind meek ci li ñu indi ci biir téere bi dëgg-dëgg. donc loolu lañu bëggoon introduire léegi nag ki koy bind livre bi mooy Serigne Ousmane Lo mi nga xamee ni moom bindkat la bu mag. bokk na aussi ci ay groupe WhatsApp yu bare nga xamee ni tout le temps mi ngi mooy animé groupe bi di ci indi ay xam-xam yu am maanaa yu am solo moo tax mu bindee livre nag il faut nga ñëw IFAN nga ñëw ñu discuter ko ñu waxtaan sottante xalaat nga wax ñu loo sa xalaat ñëw ñu pour werante ñëw ñu pour dañuy ñëw pour ku ne doole sa morom xam-xam sottante ak xalaat ba nga xamee ne ku ci nekk booy dem di nga fi jëlee dara loolu moo ñu fi tax a toog tey muy communicateur moom moo bind téere bi tey moom nañuy dalal fii tey di ko gërëm bu baax a baax si lu mu nangu ñëw fii tey IFAN ki koy présenté moom mooy Souleymane Niang mi ngi nekk Université Bambey foofu lay liggéeyee moom mooy directeur des programmes centre de ressources moom moo ko préfacé donc moom mooy indi tënk wax ci nekk ci livre bi waaw jërëjëf kon boo ñu déglu Souleymane. mbokk yi mbaa jàmm ngeen am ñoo ngi am dégg lool ci di teew fii ci barab bi di ci am mbégte ndax ci fànn yu bari am ci mbégte ndax man université Cheikh Anta Diop moo ma defar fii laa jàngee di am mbégte nag am ku seede loolu ndax daa bokk ci ñama jàngal muy sama kilifa sëñ ma Mame Thierno Cissé noo ngi lay nuyu bu baax di la jox sa gëdd di la jox sa cër di am mbégte lool ci sa teewaay fii waaye itam di am mbégte lool ci barab bi ñuy defee yëf yi ndax bu dee sunu njàng mbay na ñu àgg fenn fi mbindub Baye Cheikh Anta tax na ñu xàmme lu bari ci sunu bopp ba fonk sunu bopp ba yëg ne amut leen loo xam ne war nañ koo mën a jëggaani te newutoon fii amaana day réer wala mu làqu ci ñenn ñi waaye bees ci bàyyee xel rek gisees ko ci anam yu gaaw a gaaw kon loolu itam mbégte la waaye di am mbégte itam ci tànn gi ma Baye Ousmane Lo tànn ci ma ajar téere bi nga xam ne moo ko bind loolu ma ci am mbégte lool ndax Baye Ousmane da di sama mag waaye day itam sama wóllëre nekk nit ku ma fonk lool bokk ci ñi nga xam ne sañ naa ne ñoo ma ñemeloo wax dëgg yàlla loolu dama ciy am mbégte di am mbégte nag ci wax ci téere bi nga xam ne ba ma koy gis boobu mi ngi nekkoon ci ay xët yu fasantikoo maanaam moolo guñ ko woon waaye ba ma yëreet na mu ko tuddee rek laa am yéene xam li ci biir donte xam naa ne bu ñu yemoon ci lii yow du man rek dina am lu bari luñ ci mën a jàng te itam téere bi na mu tëggoo noonu ci tur wi noonu la tëggoo ci biir ci wàllu solo ndax boo xoolee buñ ne lii yow di man ni ma ko waxee ci gàndeeru gi
mënoon naa def lii man di yow waaye bu boobaa dafay niru jumaamu maanaam day mel ni kuy jéem a wane boppam ci kaw ñeneen te ak màgg tekkiwul ni da ngaa war a nappaaje ñeneen ñi moo tax mu jiital lii yow du man dékkërle ñaari jëmm jenn jëmm ji di yow jeneen ji di man waaye kuy yow ak kuy man loolu la téere bi di indi fii muy wane ne dafa am kook dafa am mbatiitu boppam am jaar-jaari boppam am gisiinu boppam waaye am ñooñ dañoo taxaw ci ne dinañ ko loofoon ci anam yañ ko bëgge lii yow nag mooy ñooñee bëgg a def lool kon buñ nee li ci wolof ndéem ay saa wolof ak ñooñ dañuy yëngu ci làkk wi la ñoo fi ne dinañ xam ne lu muy junj mooy lëf loolu nag mun naa nekk jëmm mun naa nekk der mun naa nekk mbatiitam mën naa nekk ni muy gisee àdduna mën naa nekk am njàngam waaye loolu lépp la muy am solo ca moom dees na ko nangul waaye nangul ko tekkiwul ni loolu dafa war a firndeel ni loolu mooy li may def man ki ma doon kon téere bi ci tur wi rekk jàngale na boppam kon nit ki dina nekk ci kéew moo xam ne day am la ko war la ko ca war nag moom faw mu xam boppam ngir mën koo doxal ngir mën ko doxe kookooy man ci téere bi li ci gën a neexati ci téere bi mooy ni dafa dëppook mbatiitu nit ku ñuul laay wax ndax boo tàmbalee téere bi ca njalbeen ca xët yi ngay njëkk a tijji lañ ca njëkk a wax ca kay nettalikat bi dafa ne dama xëy teg sama tànk ci suuf xam ne maa ngi ci jàmm baatu jàmm jooju am solo lool moo tax sax ma tàmbalee ci mbokk yi mbaa jàmm ngeen am ndax bari na lool nan ñu ko jàngalee nun dëppoo wut ak na mu demee ndax lenn li gis-gisu ka lay jàngal la waaye du dëppook dëgg-dëggi xam-xam mooy lii yéen boroom xam-xam yi li ngeen di wooye idéologie ak les faits ba ci bu ñuy nuyoo ñu bàyyi sunu mbaa jàmm nga am uti leneen ñeneen ñi jël baatu comment tu vas ne na nga def te wolof du ni nuyoo ñenn ñi ñëw ne la da nga war a nuyoo ci asalaamaaleykum ndax moo gën ci nuyoo yi ndax wax jee gën ci nuyoo yi walla takk ba ñu takk ca salaamaaleykum moo am solo mooy jàmm jooju ngay yéene nit ki nga jàkkaarloo ma xam ne kon nun sunu nuyoo amut lenn loo xam ne jàngal nañu ko ci nañu war a jëflante ak nit ku ñuul te nit ku ñuul jàmm ko jig ndax ca jàmm la sosoo moo tax téere bi tàmbalee ci jàmm boo xoolee jokkalante gi ci jëkk ci diggante way teew yi ci téere bi ci ak nuyoo la tàmbale te nuyoo ci nun bu yàggee ba yàgg dañ koy tuddee jàmm sante mu tëggoo ci baatu jàmm lu tax jàmm nag am solo munta ñàkk ñu tuddee ko na ñu jaaree ko foofu ndax barab bi ñu nekk ñiy yëngu ci wàllu égyptologie xam nañ tuuti ci li ñuy wax sémataw yi maanaam bu ñu ko doon misaal mooy li ñuy jàngale ni mooy wundal booloog yaari réew yi nga xam ne ñoo tënk Masiré muy Égypte bu njëkk ba muy am ñenn ñi koy wax l'union des deux terres muy sémataw yi waaye boo jàngee màndarga ya fa ne da ngay gis ni mi ngi jàngale ak booloo ak bennoo waaye baat ba ko tënk ci bu ñu ko delloowee ci dégg gàmme la ak jàmm ndax jàmm jooju mooy yaxu mbind bi te dinañ ko fekk ci Afrique ci penku Afrique boo demee ay Kenya ak ñoom seen dañ fa fekk cosaanal baat bi ak solos baat bi ci ujima
bu ñu demee ba Afrique du Sud South Africa nga fekk Ujamaa bu ñu jaaraatee dellu si Masiri fekk fa jàmm jaar Ñamena nga am ci jàmm nga jaar Ñaame am ci jàmm nga jaar Côte d'Ivoire am fa Adjamé nga ñëw Dakar nga ñëw Sénégal séeréer bi ne jàmm pël bi ne jàmm nga ñëw am jam ñaajo am jàmm gën te jàmm gën bokk ci barab yi sell yi nga xam ne tudd nañ leen fii ci téere bi kon jàmm dafa am solo moo tax ma tijjee waxtaan wi ngir dëppale ko ak li nga xam ne moom la téere bi indi ci baatu jàmm loolu muy menn mbir moo xam ne bëggoon nañ ko tàmbalee ci waxtaan wi aajare ko téere bi waaye téere bi dafa indi ay tur indi na gën jaa néew juróom fukki tur ak fanweer ak juróom-ñaar ci yi ma jot a karmat tur yooyu yëpp amut wenn wu ci génn réew mi lu dul siidi turu siidi dong moo ci génn réew mi la moo tax nag ma jukki ci tur woowu nga xam ne moo ci génn réew mi moom dafa di aji teew joo xam ne ci biir nettali bi boo xoolee seede dong la taxawe ci yëf yi seede la ci toog nga gis ni kon xaw ma ndegam loolu la ci aji bind bi ji amoon yéenay def waaye loolu mooy taxawaayam ndax siidi moom moo nekkoon ko doon xamle yennat yi ca ba ñu nekkee ca saxaar ga leen doon jële dëkk ba doon leen indi taax kon siidi daf fay mat seede ndax am na ci yooyu xew na ci biir téere bi te siidee ko mën a leeral te ku fekkee ko mën a nettali loolu tax sax ñu naan tung ne du teew ñuy nattaan kon turu siidi rek moom moo ci génn ci tur yi ñu am waaye dafa am ay tur yooyu dañoo xoromu lool ci biir xam naa dinaa ci dellu ci yenn ci tur yi rek waaye ma bëggoon a taxaw ci baatu saxaar ndax bari na lool ñu ngi koy dégg ci caabal gi am yéeney jàngale waaye ci njuumte la ñuy waxe yenn yi ndax dañ naan dafa am saxaar gi ak saxaar si ñu bare nga koy jàngale nag waaye wax dëgg yàlla bu dee ci wolof rek la ñuy wax demeewut noonu saxaar gi moo am ak saxar si amul saxar moo am kon saxaar gi mooy waruwaay wi ñuy war bu ñuy tukki jóge barab sàngam di dem beneen barab saxar nag mooy lay génne ci bu ñu defee cuuraay ak ñoom seen loolu mooy saxaar mu bëggoon ci taxaw waaye ci saxaar gi nga xam ne nag moom jot nañ koo war ci téere bi dafa am yu bari yu ci jot a xew ci jàngale nu ñu war a dundee ci suñ biir ku ci nekk am nga gëdd bopp gëdd goo xam ne suñ borom moo la ko jox waaye waa réew mi ñoo la ko jox muy ki nga xam ne mooy luññutu tont yi maanaam li ñuy wax paas ki koy luññutu waaye ak ka ci jàppale mu di alkaati mu nekk waxtaan woo xam ne dafa am solo lool ci ne nit ki donte dénk nga ko day baax ngay teg kenn ci wetam mu koy aar moo xam da koy aaral jëmmam moo xam da koy aaral xelam moo xam da koy aaral dara waaye lu am solo la ci ku nekk ñu boole ko ki nga xam ne moo ko mën a motlil li nga xam ne mënu koo matale moom kese donte jëmmam wala la muy def doo gis njariñ la ci pisaasi ndax feeñ na ci waxtaan wi waaye itam xeetu tukki la wow boo yàkkamtee mënoo ko def mu lay misaal àdduna boo si xasee dugg rek yaa ngi ci biir kañ ngay wàcc moom mënoo ko natal sa bopp day jot rek nga wàcc nga xam ne kon àdduna dañuy xamal ni moom xamul li wax li jot la ci xam moo tax xeetu tukki woowu am ci biir téere bi